ginnaaw loolu mbokk yi comme nañ ko baaxoo woon di def saa su ne ñu jël dars li nga xamante ne mooy téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xam ni mooy Seyrul Qalb tey nag ñi fas yéene jël chapitre bu bees ndaxte kat jëloon nañ chapitre alif ñi teg ci baa tey nag ñi teg ci jiim ci jiim bi nag Mawlana Cheikh al Islam mi ngi ci naan jamaata wujudan haybatan wa jalala wabsartu min za bahjatan wa jamala. You have brought together qualities of donor, respect and greatness, and I have noticed through these gifts the beauty of the gaze and also the beauty of the beauty. Vous avez réuni des qualités de donateur, du respect et de la grandeur. Et j'ai remarqué à travers ces dons la beauté du regard et également la beauté de la beauté. mbokk yi Abal Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne jamaata dajale nga boole nga wujudan ak tabe haybatan wegu wa jalala ak màgg wabsartu te gis naa min za ci yooyu le may bahjatan taaru mbëgte ci xool wa jamala waaye itam taar ci jëmmi taar. mbokk yi dañuy wax ne Mawlana Cheikh al Islam mi ngi tagg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko ca dëgg-dëgg yow yeneen ci yàlla Muhammad dajale nga li nga xamante ne mooy tabe waaye itam li nga xamante ne mooy cër waaye itam li nga xamante ne mooy màgg ñett yooyu yëpp boole nga leen bu dee tabe yaa gën a tabe bu dee xool doomu aadama jox ko cër yaa ko gën a mën a def waaye itam bu dee màgg nag yow yàlla def na la nga doon ku màgg ba tey itam ci biir loolu yëpp li la yàlla may gis naa ci man baay taar boo xamante ne doomu aadama bi daf la naan jàkk di la xool di yëg mbégte ci biir xolam ci xool bi mu lay xool yow yenent bi waaye itam doomu aadama bi dina la ne jàkk di la xool ngir yéemu ci taar bi nga taar. kon nag mbokk yi lii day wane ni ca dëgg-dëgg yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko borom bi subhanahu wa taala bindee màgg na kawe na yéeme na. di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.